mbokk internet yi ñu ngi leen di siwaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 bëccëg bu njëkk ci Ligue 2 de même que ci Ligue 1 bi doon nañ ko wéyale ci noonu Ligue 2 bi lañ koy tàmbalee ce dimanche jàpp leen 29 octobre pour ACL 4 NGB le premier moo koy daan ñaari bal ci benn foofee ci Ngalandou Diouf Duc mujjee daan Kër Madior 3 buts à 1 Wally daan CNEPS mujj dem bu 1 but partout Amitié fekk ci HLM daan ko ñaari bal ci dara dinañ ko wéyale nag ce lundi 30 octobre RS Yoff le premier mooy dalal Ndiambour de Louga à partir de 16h30 GMT foofee ci stade bu Hann ci Ligue 1 bi doon nañu wéyale jonte ci noonu US Gorée Diambar 1 but partout AS Pikine ci benn stade bu fees del foofee ci Alassane Djigo mujj jaar ci premier mooy US Ouakam 1 but à 0 Casa Sport ca Kolda Tembo Linguère 2 buts partout Stade de Mbour ca Caroline Faye ak Génération Foot 0 but partout et que dinañ ko wéyale ce lundi 30 octobre Sonacos contre Dakar Sacré-Cœur même heure à partir de 16h30 GMT. benn militaire excentré UV yu TFC la doon jogante som ñoom ñoo ko formé kon moom xaatim na contrat bu njëkk club bu Tëngéej boobee waaye nag app bi am xaatim na ko nag voilà fësuluñ ko jour de Ballon d'Or kon kat voilà dañuy jublu ci 8e Ballon d'Or pour la Pulga bi am ne moom kat jekk na lool. gagné raay bi nag ko ci mën ne Olivier Giroud joxal na xalaatam mu ne nag Messi bi mu ko ñëwee Ballon d'Or bi kon jekk na lool kat gagné ko et bu ko gagné nag sans surprise devant Erling Haaland ci noonu dinañ joxe aussi trophée Copa benn moom la ñuy jagle le meilleur jeune joueur de la saison âgé de moins de 21 ans nag mooy que ko amagul ñaar fukki at ak benn. trophée Yachine pour ki nga xam ne moo dàq góolu trophée Gerd Müller bi nga xam ne moom la ñuy jagleel ki dàq dugal ci saison bi prix Socrates bi nga xam ne aussi dinañ ko jagleel joueur wala boog joueuse bi nga xam ne vraiment engagé wu na ci projets sociaux yi ak trophée club de l'année ci góor ñi de même que ci jigéen ñi. Man City mujjee humilier Manchester United voilà 3 buts à 0 avec un doublé Erling Haaland bi nga xam ne dugal na à la 26 ak 49e minute et que aussi mu joxe ñuy dugal mooy passe décisive à la 80e minute pour l'anglais bi mooy Phil Foden. Manchester City remonté na ci 3e place bi et que United mu ngi ci 8e bi. Norvégien bi nag mooy meilleur buteur ak 11 buts, deuxième Mo Salah 8 buts, même nombre de buts que le Coréen bi mooy Son de Tottenham. sans Idrissa Gana Gueye bi nga xam ne toute la rencontre ma nga woon ca Bamba Everton mooy mujjee daan West Ham 1 but à 0 grâce à leur attaquant bi mooy Dominic Calvert-Lewin. coach bi mooy Sean Dyche comme ni nga ko fasile woon encore une fois am na wóolute ci jeune milieu terrain benn mooy James Garner depuis que ba mu ko tàmbalee jogante Gana Gueye kat mi ngi ci Bamba ek loolee muccul ay laata li nga mooy kan bi espérons que situation bi dina changé moom mi am dafay woon gaañu waaye nag gaañu boobee voilà conséquent ak kii ba mu duggee kat dafa wane boppam ñu am confiance ci moom. sans force nag Liverpool mujjee daan à la maison Nottingham Forest de Kouyaté ak Moussa Niakhaté 3 buts à 0 avec des buts de Mo Salah, Nunez ak Diogo Jota bi ba mu dugalee kat mi ngi kat indi jàppalam ci ki nga xam mooy Luis Diaz bi am dañoo cambriolé voilà kenn nappe sax laay wax ay waajuram ci noonee kat. police bu Colombie nee nañ kat képp ku leen gis pare nañ pour fay la 10 000 euros rien que pour mën a trouver waajuru Luis Diaz. et que nag VAR bi kat mi ngi bëgg ëpp loxo foofee ci Angleterre ndax kat ce samedi kat attaquant Burnley bi ñu naan Jay Rodriguez dafa dugal nag en position d'hors-jeu à la 88e minute mais il a fallu ñu jël 5 minutes laata ñu jël la bonne décision. pour ainsi que voilà charme bi nga xam ne football amoon na ko VAR am na lu ci ñàkk am na lu mu si yàq ñenn ñi d'accord nañ ne kat VAR lu baax la waaye am na ñeneen ñi am jàpp nañ suspense bi ndax football daanu ko am voilà yàq na ci lu ci bëri. solide derrière efficace devant Lille kat noonu la doxal ak Monaco ñu daan la ñaari bal ci dara avec des buts de Ivan Cavaleiro à la 32e 42e. ba Fodé Diakité ek nag ci noonu jàpp leen kii nga xam ne mooy Krépin Diatta Ismaïla Jacob ñoom nag joué nañ ba match bi jeex énorme lañ fës nag ndax xam ngeen ne Paris Saint-Germain moo mujjee daan presque 3 buts à 2 avec un doublé de Kylian Mbappé ci noonu nag dugal na 250e but en club à l'âge de 24 ans ek nag li ñuy ñaawlu bu baax moo doon am ci diggante Marseille ak club bi mooy Lyon
Lyon dañoo utali ci stade ba supporteru Marseille dugale leen def leen jëf yu ñaaw yàqati seen but ci noonee sax Fabrizio Grosso seen coach bi kat gaañ nañ ko gaañ bu metti loolu arbitre bi jën ak jël mesure nekkat match boobee mënuñu ko amal ndax ci stade ba sa tàngoon a jeer 3 bus yu nga xam ne ñoo doon amené ay supporters yu Lyon ci stade ba sax attaqué nañ leen pour expliquer kan benn groupe bu ndaw la de waaye ñoo yàqal 65 spectateurs yi ñu doon xaar match boobee waaye ñi ngi xaar ba xam léegi bi lan lay yan dogal lay jël. Milan mené 2-0 avec un doublé de kii nga xam ne mooy Giroud waaye Napoli dafay mujj arraché match nul bi 2-partout. Inter de Milan ci choc bi am doon nañ ko amal sa dimanche contre AS Roma Marcus Thuram moom dong de moom moo dugal bi may ndam lee Nerazzurri. Inter nag mi ngi def ndorteel saison monstrueux en Serie A 8 victoire benn nul benn défaite. bu fekkee les hommes de Mourinho di AS Roma ñoom nag ñu ngi ci 8e toogu bi waaye nag dellu kii nga xam mooy Romelu Lukaku muccul ayib dara ndax kat supporters yu Inter yi kat dañ ko présenté avec des bananes vraiment nag loolee wàllum racisme kañ lay jóge Italie fekkee ay wax dong lay jëm ci ay wax dong la ñuy yem du fa mës a jóge faaw ñu jël ay mesures sévères jëmale ko ci petit groupe yi nga xam ne kat vraiment ils sont racistes et que rawatina foofee ci Italie. remontada bu mucc ayib lool foofee ca Italie nag la am kat Cagliari moom dañ ko mëne woon 3-0 Frozzi noonee kat moo ko mëne woon ñu mujj remontada vraiment 4-3 à l'espace de 24 minutes avec un doublé de Pavoletti et que li ci gën a garaaw mooy que Cagliari bi nga xam ne voilà toog na 9 matchs kat amuñu ci benn victoire Ajax bi nga xam ne voilà am na jafe-jafe nag bii kat mooy seen amaan nañ ba leen nërmeelu lay wax sax ñu daan leen 5-2 contre PSV et que ci noonu léegi ñooy 18e seen championnat Mamadou Kali seen vraiment porté na club ba muy Lausanne Sport ñu mujjee daan FC Bâle 3-0 avec un doublé du joueur formé foofee ci Juventus de Turin aussi mu amal passe décisive kon match bu rëy la amal loolee moo leen may ñu toog ci 9e place bi seen championnat foofee ci Suisse. ba mu yegsee foofee ca 3 yàggul dara waaye mu wone fa caractère vraiment rien à dire comme Koulibaly ni mu ko waxee nag mentalité bi am na ko nag vraiment c'est extraordinaire benn footballeur bu exemplaire la ci U20 bi de même que U23 bi wane léegi kat mooy takk brassard bu waa 3 mooy seen capitaine pour indiquer voilà loolee caractère moo la ko mën a may ak fulla ci biir terrain bi. leer na nañ Jude Bellingham mooy remporté Golden Boy pour atum 2023 Jude Bellingham sax la ñuy des moom kat nee na ki nga ne mooy Pep Guardiola woo na ko 3 fois ak quelques jours avant que mu rejoindre Real de Madrid rien que kat bu ko defee mu mën ko changer avis mu rejoindre les Sky Blues waaye loolu mujjul antu. Luka Modric joŋante na 500e matcham ak waa Real de Madrid seen joŋante bi ñu amal ci classico bi. de même que ci noonee Carlo Ancelotti aussi ci banc Real de Madrid amal na fa 250 match. Tchouaméni dafa amee blessé loolee Real de Madrid fësal ci ay xibaar ci noonee ñi ngi fësal na ginnaaw gi blessure bi mën a toog 2 mois kon kii nga xam ne mooy ndaw parisien bi ngeen mooy Warren Zaïre-Emery kon moom kat voilà mën na ko convoqué ba avec les tricolores de Kylian Mbappé ci prochain rassemblement bi. Besiktas dafa fësal ci xibaarkat Aboubakary moom kat dafa amee mettitu biir loolee mooy tax ñu yóbbu ko à l'hôpital kon ñu souhaité que prompt rétablissement moom mi nga xam ne mooy attaquant camerounais bi.